Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Maxon Prod. وصلى الله على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني صلاة تعرفنا بها إياه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبكي السلام عليكم وقتاً بينو تولو دي وقتاً بسانج بدون عملية تشالي لسيس فيفري 1983 نيجي نيو نيفي داجة نيب نيو بوتاي بسل بو أندقييني أنده بجوح لخو خوي جوح لخو أم واي باباس باس خوي كنيو بالنغة سمرون kon nak ci bisu tay bi ci pass pass bobu ñu andal ci kiñu ko bokkal ñu and ak yeen yobale len ñuy ñuy nak kilifa yi fi dajé bi ay way jor ci ñom diit cheikhu ashabur rasul mak ñi ku len donu ta ñu am amuloko ci sa bir njabot donno len ulaiikal qawm nak ashabur rasul وأصحاب التجاني وأصحاب ابن عثمان أصحاب الرسول جننا وأكر الشيخ جننا موضوع نتحو أمنا نيو حمني تي تي وأصحاب الرسول نيو نتو لن يبول نارا إذا ما أخبناك حمنا كن جنو ما خم أصحاب الرسول هاي كن جنو ما خم ابني ما يوخ سنوي جريو باهي لما وقت بانك bi diudu gay ñewé loolu rek am la waraqatun nawfal wahon ba yonenti bi gisé jibril ba ñu jox ko alquran fitu wa dem ta hadija di ko laaj wa lu xew ni ko lenn rek ma jaaxal de at yi ma am ta mënuma delu di ndaw way bu mu ko mënon delu di ndaw fu mu taxaw ma taxaw mi ñi loolo len dal tay bu ñu sañon rek am sen age tay wa ay nak minute lolo ñu dalal na lolo ñuy dalal fa tabarakallah yalla bu len ci dara hu lepp lu yalla sedd suñu kilifa gi ñu bok ak ñom yalla nañ ko fekke ba doyal ñu ngi nuyu itam kilifa yi bok ci kër gi yeb bok ci hadara bi ñu ngi nuyu itam suñu mbokki bop tu suñu mam serigne touba yi nek fi tabarakallah li ñu len wax sank rek manu ñu ko passé gis nga lañu def mo len di yegge buñu ko lankon serigne touba dotu len jar dar ah koku mo am ah ñu nit luñu len defal wara defal buñu ko lanké mawdo dotu ñu daal dar non rek la démé ko xamné bo deful do jot ki sa kini fa dar bay bo rek nga def ñom nak rafetal nañ ko yalla yalla rafetal ci ñom wa dekk bi yépp nuyu nañu len di nuyu itam nak tabarakallah lu jin jaga jak nak moy dairatul mustashidin bu section tialle sen responsable bi ko sabab mudi serigne babacar ndjay bokku ci commission nationale bu mustarshidine ak mustarshidine yefi dajé yépp wa ndey ci cheikh yangi fi muy tiwawone ñobot ñepp ñobot ñepp tabarakallah ken desul xalé yu goor yeek yu jigen ni ray dem ba sax yalla xamna ni dama len di yeureum dama len di ñewant waye dama len di ñe yen xalé yi di joxe ci wawon ndaxit mbir bu de leer di barké te nga gis bay yu ci tarxis mam yu ci tarxis ngay ndaw di jigen yalla di lu ko bëgglo di lako soplo ku yabu ñewante le waye ku yabu it ñe la wa yépp lañuy bolé yalla yalla jappalé len ci te defal len ci yi waddu nak wal akhira barakallah di nuyu itam ñi ci def ñepp wa tundu wi fi ken desul commencé mboro ba tayba fat boy ak ndomo rek ñepp rek ñepp la wax wa ko buñu ko limé fi la ñuy yenn ñepp ñew nañu wa ba wa dakar ken desul coordination ñepp ñew nañu wa ñi ken gisul sax ñew nañu wa ñi ken gisul sax ñew nañu malaikullah wa ملائك الله لا زلتم من الكرامة حثت بجمعكم طوبى لمن حضروا
amna ñu tew te kenn gisulen wa ñu leen ci nuy ñom itam wa wa okay wallahi ndeysa maktum prod ñun ñepp dajé dara rek la dajé dara la am lo gëm te la nga gëm du nax nga bëgg wax nit ñi la nga gëm lan la wa loolu rek la du len mu melni li ñu gëm nak du nit dé tax amna ko xamni budé nit te bu génné gënné daw amna lenen lu mu do wa inta fukil ana manak wa anta minhum fa innal misk ba'd damil ghazali ah ini yak nit ñe yam te bo génné ñepp jannaxé amna lenen lu andal wa lu mo dal sunu kilifa yu baxi barakallah mu melni nak ci bir ter boole mana senegal li ñu min moy serign waye gis nga serign kefe kefe mok jay katu marché yam ben mu jaral ba mu pert dara woru ko ci nak mu nga aju ci client yi mu am motax mak ñi gedd nañu serign parce que worul nitu yalla wor parce que yalla ku ko commercer bénéfice ngay xalat mais do xalat pert maktum prod ñi ni ñent amna juroom amna juroom ñaar amna fukk amna bu ci ne ndek la yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum wa laqad atainaka sab'an tilka 'ashratun kamila ah ci lañu dem ci yalla dafa wax ci alquran nena wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yanak wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara yalla nena ma bind ñep ñep jam lañu waye bu tan joté ñatan nu rek lay tan kon ku raw sa morom fa nga ko rawé wajal sa bop ba bu ñi tan tan la kon nak amna luñu wara bayyi xel ku ni ñep yam ndax nga kon nak yalla ci ñaar lay agira ala lahul khalqu wal amru ñi reer ñu fofu len reeral yalla khalq ak amr la yore bu bindi joté ci khalq mu bindi ñepp man nañu ndo waye kenn ku nekk rek lamu lay yene gannaaw nak ci amr lay jaarale diw def len ko nangam ku sa bal takul fofu nak baye bo di njabot motax inni khaliqun basharan ba yalla djublu ci bind nit rek inni khaliqun la wax basharan bëgg na bind nit koka bind la waye ba mu jotté mu sétiko nak inni ja'ilun fil ardi khalifatan amr ba ñew fa la fer ba nek motax nak bari na yu bokku ci lenn ta am sangu ya ca def ñenti nga jël koru malaika yi ba mu jeex Jabra'il, Mikya'il, Israfil, Azra'il, ñuy ñent ñepp sangu lañu. Jabra'il genn mo nekk ci kanam. Wallay. Wallay. Ñent genn koor yonenti yi dikk. Nga jël Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad. Sang ba dem nga jël as-sahabatul arba'a Abu Bakr Umar Uthman Ali Abu Bakr dem nga jël al-masajidul arba'a ñent jakk yi yalla ni fa la leer ya dagge al-masjidul haram wal masjidun nabawiyya wa masjidu baytil maqdis ak masjidu turi sina masjidul haram dem moy ba ca kaaba ga maktum prod nga joge fa djel ñenti bes ah ñu ni yeen bes ñu ne bisu tamharit bisu koy bisu tabaski ak bisu arafa dem nonu sang ye amende ba ci bisi nonu lay doxé ci minde fi mu melni nak tang ga juroom yu lamb fuk la amone amna ko xamni boko ne sama serigne yekul togu rek yek ni ya ko ni sama serigne waye juroom
le yekni yep sa sang la ci yekne ni roham moy sa kilifa ro yekne ni xalam mo yilif sa xel yekne ni bakana mo yilif sa bakkan yekne ni xolam ma yilif sa bop yekne ni yarama ma yilif sa bop bu genee rek nga yaw birum yep mo le yilif amna ñu amna kon bu toge nit ñi xalli amna lu mu fessul mais bu ca fessé rek am lu yar nit ñi lu ñu bado la maktum prod parce que yo ya di ci sen taw atanu ñu ko ci lan la ko amé nak ci fuk maktum prod ana jurum la wax ni bu ca ne ñaar la bu jikk bi moy al hasanatu was sayya ñaar la yarama ko mom ba ca def moy lan ñu ne al khabith wa tayyib ñaar la bakana ko mom ñu ne ak ban ñu ne afitqu wal kadib ñu ne ñaar la kuko mom ñu ne xela ko mom ñu ne ak ban ñu ne al haqq wal batil ñaar la kuko mom ñu ne xolo ko mom ak ban ñu ne al khayr wa shar ñaar la kuko mom ñu ne roha ko mom fukka bok ma tax ba la ngay yilif nit ñi xam li nga leen di yilif kilif def du mubu waye fa ngay jaar di perfectionner ci jurom yoyu ba yilif bossu nit ñi dafa la fer ba nek ku raw gañ fa nga leen dawe wa na yalla dafa wax ni la tastawi al hasanatu wala al sayyi'a wa dak idfa bil lati hiya ahsan li jekkat ni jekkati manu ñoyam yalla nak neena amna ko xamni ci mom lu jek rek la sinu ñu ni jek ga nak lu koy def ñu ni yaramay jek ñu ni yaramay jek ñu ne waaw watax wa may yashfa shafa'atan hasana yakun lahu naseebun minha wa may yashfa shafa'atan sayyi'a yakun lahu kiflun minha yalla neena ku def jek may fexé ba nit ñi ño lay won ni la rek jek nga ko bu dikki lu ñi sedd moy teranga rek ya ko mom ndax jek gay tax waye neena ku fexé ba dundu ci jekati yalla yar la ndax day fekk ko mak fuf mu fexé ba du la jox benn important nga nan xalé yi ñoo yaq fekk na yow la yalla nat wa mak bu mu xamul bopam xalé foye ko wa nak ku yebu jangal sa yaram jek da bañ ko jangal jekki ñu ni yalla nak nu muy feñe mu ne wujuhun yawma id musfira dahikatum mustabshira wa wujuhun yawma id alayha ghadara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara fa tabarakallahu ma sha Allah mbokk ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyara ñaanal leen jamm salam sutra ki tawfiq mbokk yi tay mo nekkon suñu première partie ci conférence bu cheikh sayyid mohammed al mustafa si al maktoum don amale ci tialle le 6 février 1983 mbokk yi xaar leen nu ci deuxième partie bi insha Allah taala ki leen don présenter écoute bi di sen mbokk mam cheikh ahmed tidiane diop fi ci studio bu maktoum prod ñu and ko ak groupe whatsapp bu maktoum prod téléphone 77 417 70 78 wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jere ngeen jeuf jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi len ay solution yu gaaw yombu te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rousse say tank di xar gaawal gaaw jog ko pharmacie al maktoum ay produitsem disponible le partout au sénégal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexel rek ba jot ci grabu pharmacie al maktoum même bu fekké ne sa biir da fay joy lu bari di yuxul fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jog ko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produitsem disponible na partout au sénégal ak sax ci bitim rew boudé yeen ñi nekk ci sénégal jokkol li nak mam cheikh tidiane diop numéro bi 77 604 0771 boudé yeen ñi nekk ci douane italie jokkol len ak el bachir fay numéro bi di +39 338 916 0390 boudé yeen ñi nekk ci douane espagne jokkol len ak morsow numéro bi di +34 602 19 07 38 yeen ñi nekk ci maroc
tok joko len ak cheikh tidiane sar numéro bi di +212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie al maktoum moy indi nañ len ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city di défar sa teint ba mi ness ness yi kon nak gaw len contacter pharmacie al maktoum ndax te kat wirgu yaram baxna ci doomi adama jarama pharmacie al maktoum.